بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk yi ñuy suivre ñi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaar ñu ngi ndokkeel ngeen ñaanal jàmm ak tawfiq di sàkk ngeen ñaan ñu jéggulu yàlla ak barke tey nag ñu ñëw ci jotaay yi mbaaxoo def ak yéen ci jàngale lenn ci xam-xam asraar tey nag ñu ngi tolloon ci xawaatim murabba lañ tàmbali woon ñu mujjee def ak yéen ci tableau bi indil leen baytu bu ne nam tudd war caa door ak yéen waaye tey dañoo ñëw bëgg a waxtaane ak yéen benn aaya alquran bu ñuy wax wa ja'altu lahu maalan mamduudan ñàkkul mos nañ leen ci jox dara waaye tey dañu ci bëgg a waxtaan ak yéen tuuti rek jox leen ci benn secret boo xam ne des na ko faral di def ci jaaro muy lu jàpp ni kon aaya alquran bi mooy bismillahi rahmaani rahim wa ja'altu bi gën dafa xaw a sew wa ja'altu lahu maalam mamduudan wa ja'altu lahu xam naa big fooytur lay binde big mag bi dafa jeex moo tax mu xaw a sax wa ja'altu lahu maalam mamduudan ku ne xam na ni arab bi 711 la xala du wa ja'altu lahu maalam mamduudan bi nekk 711 suñ ko xoolee bu baax mu ngi jàpp ba tey tur yàlla ñaari tur yàlla yi ñuy wax allahu ahad bi nga xam ni adat bi la jàpp 79 ngir mu leer ma faw ma toppaat bi ndax dafa xaw a sew allahu ahad bi moo jàpp 79 te muy secret bu yéeme fi nga xam ni yow ja'altu lahu maanaam dañ boo ko toppee mën nga ko génn ci ummu Musa waaye nag day am loo xam ni des koy xaw a làq waaye bu ngeen bëggee allahu ahad bi mu dellu ci wa ja'altu lahu maanaam da nga koy darbu mooy multiplier par 9 dangay am 79 multiplié par 9 dangay amaat encore 711 79 multiplié par 9 dangay am 711 kon aaya wa ja'altu lahu maalan mamduudan mi ngi nekk nii bu yéeme am na ci foo xam ni juróom benn turu yàlla yoo xam ni ay asmaullahil husna la moom la jàpp am ci itam foo xam ni juróomi turu yàlla yoo xam ni ay asmaullahil husna la ci 99 bi ba léegi moom la aaya bi jàpp ñu misaal leen boo defee ni lillahi hayyu samadu basitu lillahi hayyu samadu basitu malikal mulki nag soo koy wàññi ci tur yàlla yi dangay boole maalikal mulki mu nekk benn tur boo koy boole ci asmaul husna yi waaye bu dee fii nag soo ko wàññee benn ko juróom benn tur la jox muy lillahi hayyu samadu ñett basitu maalikal mulki soo xoolee lii lépp alal ba léegi daf lay jox 711 kon wa ja'altu lahu maalan mamduudan lim làmboo bëri na ba léegi nag fil haqiiqa boo ko bëggee liggéey musallas bi nga xam ni dañ ko liggéey ci jaaro dangay jël bi nga xam ni juróomi tur la te muy ama bii lillahi la ngeen bàyyi waxee lillahi hayyu samadu basitu maalikal mulki 711 la waaye boo jëlee tur yàlla bi di ismu saat allah wahaabu
Allahu Wahaabu Latiifu Fattaahu. Allahu Wahaabu Latiifu Fattaahu Aadu. boo jëlee Allahu Wahaabu Latiifu Fattaahu Aadu dafay nekk juróomi turu yàlla yëpp. turu yàlla yëpp benn génn ci asmaa'ullaahi husnaa muy 99 yi, waaye bii ba léegi boo xoolee adat bi daf lay joxaat 711 muy li yeme yem. bu fekkee nag bokk nga ci ñi ci bëgg secret jaara bi, soo liggéey musallas bi, soo ko liggéeyee ba pare turu yàlla bii juróomi turu yàlla yi moom koy wërale, waaye danga koy boole ak wa ja'altu lahu maalan mamduudan. danga koy boole ak wa ja'altu lahu maalan mamduudan. ngay boole ñaari adat yi nga xam ne daanaka wa ja'altu lahu maalan mamduudan boo ko multiplier 2 fois rek moom la lay jox 1400 nangam lay doon. léegi nag waaye bu la neexee itam nga bi gën a jàppane mooy nga jël ko 711 bi rek te ooyee ko tur yàlla bii. boo ko jëlee 711 bi boo koy def murabba musallas nga koy def ba musallas al-Ghazali ñi ngay def musallas bi moo nekk nii lu jàppante la soo koy dugg 711 bi nga ci dugal. kon baytu bi nga koy duggee ci baytu kursi bi nga koy duggee 233 la war a doon. waaw 233 nga ñëw fii dinaa bi def 234 baytul lawa nga def 235 baytu hafs nga def baytu 3 bi nga def 236 nga ñëw fii 237 ngay def 238 239 baytu maayu bii ngay def 240 boo ñëwee fii suñu kër yi mu def 241 musallas bii ngay liggéey nga xam ne boo ko wàccee boo jëlee 233 plus 237 plus 242 daf la jox ba léegi 711 moo jàpp lii moo jàpp lii yëpp. waaye boobaa ni nga koy liggéey daal nga wax mooy Allahu Wahaabu Latiifu Fattaahu Aadu ki nga koy wooye boo noppee moom nga koy wérle. masalan lii boo xool Allahu 106 la Wahaabu 14 la Latiifu 129 Fattaahu 489 Aadu bii di 13 boo ko boolee 66 Allahu 66 plus 14 mooy Wahaabu plus 129 mooy Latiif plus 489 mooy Fattaahu plus 13 mooy Aadu. soo noppee da ngay am 711 bi moo nekk nii tur yàlla yëpp boo ci adat ba ci mu aaya alxuraan bi la lay jox. léegi nag am na ci yoo xam ne boo ci dee ñaari murabba ci day gën a gaaw, waaye bu dee bii ma leen wax nii ci musallas ci la tamit maanaam boo bindee xaatim bi ba pare turu yàlla bi nga koy waralee moo nekk nii masalan ni nga ko def Allahu Wahaabu Latiifu Fattaahu Aadu. nii nga def nii noonu nga koy wërale mboolem tur yàlla yëpp moom nga koy wërale mboolem tur yàlla yi boo paree soo paree nag ni nga ko defee mooy xaatim bi 9 fois nga koy bind. benn bi danga koy def ci sa biir jaaro, yeneen juróom-ñett yi moom ngay def saafara di ko songoo. léegi nag wa ja'altu lahu maalan mamduudan ji nag da ngay dikkaat di ko sikkar 711 nga koy sikkar suba gi boo xëyee bu guddi gee ngoon nga sikkar Allahu Wahaabu Latiif bi. tarbiya bi juróom-ñeenti fan la ko def yàlla mën naa def tawfeex da nga gis ay njëriñ màgg xam naa nag aaya bi bëri na lu làmbool bala ñëw dañ ci ñëw ak ay istixaar yu ñu ko mën a kiyal donte moom mooy aaya mooy ay alxuraan waaye tur yàlla yu ñu jàpp te tur yàlla yi ma indi yëpp boo xoolee benn génn ci asmaa'ul husnaa
ba ñaari njëkk muy Allahu ahad bii nga xam ne mën nga ko fee delloo ca Musa léegi nag 79 bii nag boo ko foyee 9 boo ko multiplier 9 mooy darbu boo ko darbu 9 ñun arabe bi la ñuy wax dafay joxe 711 79 multiplié par 9 711 aaya bi 711 tur yàlla yi 711 ba léegi 711 xaatim bi nag boo ko wàcc 711 yi moo ci dem ni ñu koy liggéeyee waa jaxantu dafa maanaam moom juróom bi moom ngay wax bu suba gi 711 bii allahu wahabulati fatahat ngoon gi nga koy liggéey moom guddi gi 711 xaatim bi nag benn bi nga def ci jaaro yeneen juróom-ñett koy bind benn bi nga ber ko mooy nekk bu ndaw nekk ci jaaro yeneen juróom-ñett yi mooy dem ci biir moom ngay def saafara wut parfum bu ñoom miski di ko sangoo 9 jours nga koy sangoo di liggéey tarbiya ko def yàlla mën na jël tawfeex ak barke kon tey lii lañ leen indiloon leen jox rendez-vous ci beneen jataay boo xam ni dañ ñëw yokk ak yéen ci morom baax leeral lañ ci war a leeral insha allah taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu